dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News li tukkee ci dialogue national bi doon amal ci système politique te tëj ko démb la yéenekaay yu bari xëy yeggeenu tey yor bi ne booba lépp dialogue jeex na waaye mi ngi jeexee ci ay déggoo yu bari waaye itam ay wuute yu bari Le Soleil ne waaye lu ca ëpp déggoo nañu ca journal booba yéegal ñu ca xëtam gu njëkk ne accord am na sur l'essentiel ne commission réforme institutionnelle consensus maanaam déggoo lañu am ci bépp ponk buñ doon waxtaane commission démocratie liberté et droits humains yéenekaay bi ne wuute gi ñi ngi ko xayma ci téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak ñeent commission processus électoral journal bi ne benn ponk dong la ñu jubawul ci fukk ak juróom-ñett yeñ ca doon waxtaane tax l'info ci xëtam gu njëkk ne des consensus forts et des impasses yéenekaay booba it yëgal ñu ne bari na ponk yoo xam ne opposition bi ak pouvoir bi déggoowuñu ci général Tine ca booba lépp journal naan waaye teewut Sénégal woneeti na ni ab démocratie bu mag la démocratie it bu taxaw bu fas yéenee jëm kanam jaaree ko ci jox ñépp kàddu waaye it déglu ñépp te ànd jëf waxtaan ya nag yéenekaay bi ne yenn saay doon na tàng ba yegg ci jëru waaye nag teewul daan na ànd ak respect ku ne jox sa morom cër la ñu déggoo ñu ànd ca doxal la ñu déggoo wut ñu delloo ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye Cheikh Gueye mi doon facilitateur bi doon yombal waxtaan yooye ca dialogue ba ne am nañu 100% ci consensus ci commission 3 94% ci ñaareelu commission bi 26% ci commission bi njëkk waral mu ne dialogue bii ndam la du ndamul pouvoir du ndamal opposition nag waaye ndamal réew mi la opposition bi naan léegi kay président de la république moo yor ci gal gu yam woote na waxtaan wuy si nañ ko waxtaanee nañu lépp loo xam ne tegoon nañ ko ci taabal ji moom la ñuy xaar nag mu teg ay actes yu fort doxal li ñuy seenu ci moom ci xët gu njëkku laas ñu seen fa docteur Cheikh Gueye général Tine Mary Teuw Niane ak Mamadou Lamine Diante booba lépp journal ne ñooñaa doon tëj dialogue bi démb dialogue bi yéene cabinet mi ngi jeexee ci accord désaccord ak inopportunité journal booba it yëgal ñu ci xëtam gu njëkk ne ponk yu baree bari wuute nañu ci commission démocratie ak droits humains les ko ne kaay leen ma faram fàcce ko booba lépp journal ne article 80 déggoowunu ca ndax Pastef dafa lànk ba tëdd ca naaj ba ne kenn du ko fi jëlee lu soxal chef de l'opposition yéene kaay bi ne Pastef dàq na installation maanaam samp kookee ndax neenu jamono ji gënut ngir ñu def ko waaye dafa am lu muy laaj ci wàllu koppar te yembagul koppar yi naan fonds politique it yéene kaay bi di Les Échos ne waxtaan wa dañ koo dàq leneen lu nu déggoowul yéene kaay bi ne mooy mode de scrutin bu soxal législative yi ak territorial di élection locale yi waral Walf Quotidien tënk li tukkee ci dialogue national booba ci mi fig mi raisin yi jàppee dialogue bi kon lu xaay yeggee ñu itam càkkuteef opposition bi ak li muy xaar ci njiitu réew mi enquête mel ni ku naan liñ doon xaar ci biléb dialogue gisuñu ko ndax journal bi ne espoir bi ñu amoon di yaakaar ci rupture am daanaka nax saay na journal bi ne dialogue national bi daal ba mu jeexee daa mel ni li fi doon am rek a fi am du déjà vu enquête yëgal ñu ne liberté publique yi statut chef de l'opposition mode de scrutin ci législative yi ak territorial yi majorité bi di waa Pastef dañu ca lànk bëgguñu ñu amal ca benn coppite ponk yooye ñu wuute yépp nag journal bi ne président de la république lañu koy jébbal mu war a àtte ca tribune nga opposition bay joxoñee ay wuute yu bari Njaga Silla expert électoral ma ngay laaj ana naka la président de la république nar a àtte wuute googa dox diggante nguur gi ak opposition bi Njaga Silla ca booba lépp journal naan li mu gëm mooy majorité bi amul benn concession bu mu def maanaam bàyyiwul dara ñoom ñi fare ci nguur gi tey yéene kaay booba ne la Ousmane Sonko doon wax ba mu nekkee opposant defuñu ca dara jëluñu ca en charge it lenn waaye tey journal bi ne Sénégal gépp président Bassirou Diomaye Faye la ñuy déglu gannaaw dialogue bi jeex na démb ñépp a ngi xaar ana lu muy dogal te Vox Populi moom président Bassirou Diomaye Faye ma ngay rafetlu taxawaay wi ñépp ñi bokk ci dialogue bi amee jiital Sénégal ak njariñam nee na itam lépp loo xam ne tukkee na ca boobaleb dialogue di recommandation dana ko doxal général Tine moom jàpp ne démocratie bu Sénégal dox na jëm na kanam te itam gën naa suqaliku dialogue bi it nee na firndeel na ni démocratie bu Sénégal tey la gën a taxaw Ousmane Sonko moom fam taxawoon ci wàllu suuf di foncier ak gestion litige ak protection sociale yéene kaay booba mel ni ku naan ba tey ma nga fa yeggee ñu noonu kàddu yam yëkkati démb ca conseil des ministres journal bi ne lu jëm ci wàllu développement logement sociaux Ousmane Sonko joxe nay instruction di ndigal ci suuf sunu nangu diggante pôle urbain bu Diamniadio ak Ndakaaru waaye itam lotissement yu dagg xolpaak Mbourkat ca point actu moom premier ministre Ousmane Sonko muy xamle ni Descos jot na diggante 2024 ak 2025 ay junni plainte yoo xam ne litige foncier yu amul saafara la sàkku na nag ci kuréel yi mu yëlif ñu def seen kéemtalaay kattan ba indi saafara ca boobaleb jafe-jafe bu lëjal askan wi ñu des ak moom Ousmane Sonko mi l'observateur xëy yi te woo tukki gi mu amaloon Côte d'Ivoire Guinée ak Sierra Leone wax ñu li làkku ci ginnaaw
booba lépp tukki jox ca kàddu ay expert en relation internationale ñuy faram-fàccee li ne ci wàllu diplomatie ci tukki googa Ousmane Sonko amaloon ci réew yi ñu wër ak njariñ lim mën a amal Sénégal doomi Sénégal ba l'armée bu Ukraine teg loxo di Malick Diop waxtu woowa ca réew mi quotidien ma ngay nettali nanu ko dugalee ca l'armée bu Russie ci lu mu yëgut nee na liggéey ca wàññeel lanu ko jëlee woon lu jotewul woon dara ki mbiri militaire ñu digoon ko it salaire 800 000 roubles toll ci juróomi millions yu teg waaye nee na gannaaw ba mu defee benn ayu bés ca waañ booba ca lanu ko yóbbu ca xeex ba jox koy ngànnaay jox ko grenade gannaaw loola nag nee na ca la daw pucceet la tàkkoo l'armée bu Ukraine teg loxo dimbali ko faj ko taxawu ko waral muy sàkku ci bépp doomu Sénégal bu ne ca Russie googa nga bañ a dugg ca boobaleb xeex bañ a itam xaatim benn contrat ak Russie le quotidien waxtu woowa naan intérêt yi Sénégal moom ma ngay nërmee lu yéene kaay booba yittewoo eurobond 450 milliards yi ne action wu Sénégal yi ñàkk nañ lu tolloog juróom-ñaar yu teg ci téeméer boo jël waxtu woowa yeneeni réewi Afrique di gagné ñetti poñ ci téeméer boo jël journal booba it yëgal ñu ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr chambre d'accusation fukki fan ak ñett weeru juin lay joxe àtteem ci recours bañ fa amaloon doon ñaawlu ne nu tegee loxo seeni alal démb nag bañ taxawee di lay Les Échos ne avocat yi Farba Ngom ak yu Tahirou Sarr danoo mer ba futt journal bi ne def nañu ñeenti waxtu yoo xam ne dammat nañu juge d'instruction bi jël boobaleb dogal avocat général bi moom yéeni kaay ba ne fam tegoon tànkam teggiwu ko chambre d'accusation nag fukki fan ak ñett weeru juin lay àtte loola fii ak ñuy àgg ca loola laas ak nu yëgal ne Macky Sall yónni na Aïssata Tall Sall ak waa groupe takku wàllu kër Farba Ngom ñu seeti njabootam waxtu wiñ dëkkmalee tabaski gi kay rek Azura moom Vox Populi ne ndeke daanu tabaskee seen kër ndax tribunal bu Ndakaaru démb daan na leen juróom benn weeri kasoy sursis maanaam yundu tëdd Omar Sow mi doonoon conseil spécial bu Macky Sall yéene kaay bi ne moom dana tëdd kaso ba fukki fan ak juróom ñetti weeru juin ndax ca bis booba la ko tribunal di jox verdictam mbir mu yéeme te doy waar muñ doon àtte ca tribunal bu Pikine Guédiawaye l'observateur moom la xëy yeggeenu mu soxal gone gu jigéen guy jàngee lycée nijaayam gendarme yéene kaay bi ne moo ko tëddee ba mu jëlee ci ëmb ay tàntaam buggoon koo yàqloo biir ba Mati es mooma ne ci classe seconde yéene kaay bi ne tàntaam yooyu ab ruy bu ànd ak pilule lanu ko jox mu naan ngir doom ja ne ca biiram faatu journal bi ne lañ jublu woon ca loola ñu ne mooy bañ a wuññi sutura seen famille waral ñu doon ko jéem a nëppal waaye mujjee naa yegg ca loxol yoon libération jamono jooja naan ñu yoon a ngay wéyal liggéeyam ci mbiram fond covid ndax gannaaw ñi ñu teg loxo jamono yële yéene cabinet commission d'instruction joxewaat na yeneeni convocation loola soxal mbiram Sophie Gladima muy ancien ministre bi ñu njëkk a def ci mandat de dépôt libération noppi ca loola dinu wax li sentif njortu ne moom la Africa Trade Service SARL ak BITPESA Sénégal Social ak espace électro def te nu njortu ne ab blanchiment la journal bi ne ay mbir yu doy waar tàng jër la sentif gis ca ñoom ba dëxañ ko ci rapport jébbal yoon Ismaïla Sarr international sénégalais bi jàppoon ne mi ngi ci yoonu am ab appartement ca Diamniadio yéene kaay booba ne nanu def Alfred Gomis lanu ko def bërën ko ci farañ bi nax ko nax yu metti yéene kaay bi ne moom Ismaïla Sarr ñàkk na ca booba lépp tëgg wëndeel luy tolloog fanweeri million ak ñaar ci xaalisu CFA Pape Matar Sarr moom réew mi quotidien naan ñu daa forfait ci jongante yi war a dox diggante Sénégal Irlande ak Angleterre Sadio Mané moom Sud Quotidien ne nu yegg na màkk ba tàmbalib ajam ñu di ko ñaanal moom ak ujaaj yépp aj gu nangu di leen ñaanal yéen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.